asalaamaaleykum sama gars yi tey ci àllarba ji bu ànd ak dogalu yàlla moom mooy ubbite burdu bi dimanche 15 septembre moom mooy nekk gàmmu fii ci Sénégal yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm. président de la république nee na jël na acte ci li assemblée nationale woote Abdou Mbow naal ne tey mbaa suba dina déposer motion de censure ci taabalu Mamadou Mame Diop ngir ñu démissionné loo Ousmane Sonko mbaa mu ñëw def déclaration de politique générale seqoo faaloo tànk bi day tàlli mbaa mu banku waaw. Doudou Wade daan ne bu député yi farloo dëgg motion de censure bi mën naa durer juróomi fan wallaay ndeysaan Massaly daal ne Ousmane Sonko ku ñu war a def motion de censure la waxi Cheikh Omar Diagne ji ci buuru Maroc ci mbiri franc-maçon fii ci juma grande mosquée ak jumaay Touba ak yooya ci yàlla merloo na waa Maroc de waaw Bougane Gueye Dany daal ne boo gisee Cheikh Omar Diagne ji wax yu ñaaw yi muy wax ci tarixa yi Jomaay ne ci teg xëy na moo ko cautionné Ousmane Diagne daal ne nañu ubbi enquête nu mu gën a leeree ndax état bi fi nekk xamuñu làq doom duma doom ci mbiri ONAS yooyu dañ cee bëgg lu leer nu mu gën a gaawee gën a baax képp ku ab étudiant yoral xaalis demal mu fay la étudiants yi fi mu nekk nii riis nañ de fay nañ leen seen daanaka juróom benn weer wallaay ndeysaan njàngale mi ñu dugal ci armée nag du lu ees procès la bu fi nekkoon xanaa jàll ci acte bi rek a desoon waaw kay ndeysaan xëy na bu école ubbee danañ ko def. démb attekat yi dañoo tëj benn waay 20 ans de prison ndax waaja guuxub sàngara tax mu jam xarit ba xarit ba dee benn monsieur mathématique moom moo def njombe waaw monsieur mathématique bi ñaari xale mineur yu jigéen la doon defal yëfu saay-saay subhanallah douane day def nañ jaloore ak lempo liñ dajale ci xaalis pour Sénégal bari na lool bu gulet de wallaay ndeysaan ñu yendoog jàmm sama gaay